أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoora Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, di sant yàlla mi nga xam ni moo nu may ñu fekkee, yàlla mi nga xam ni jurul kenn te kenn juru ko, di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi, ki nga xam ni Màkka la juddoo ba def fa 53 ans, jóge fa dem Medina def fa 10 ans, sunu borom dogal mu génn àddina, muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu lislaam, di leen nuyu waa àjjana, muy jàmm ju mat sëkk ju jóge ca yàlla sotteeku ci seeni kaw. di nuyu di ziyaara xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di ci jiital ku mel ni Sëriñ Muntaqa, yal na saa borom guddal fanam. di ci teg ku mel ni xalifa général de Tidiane muy Sëriñ Babacar Sy Mansour, ñu koy nuyu di ko ziyaara. buñ fa génnee dugg Njaasaan di ziyaara mbokki Njaasaan yi, rawatina xalifa ba muy Bikaay Kunta. waaye bu nu ñëwee ba Ndakaaru muy dem fu mel ni Yoof ba Cambérène di ziyaara xalifa général de Layène, waaye di ñëw ba Wakaam moom it di ziyaara ku mel ni sang bi. du nu fàtte Kawlax Medina Baay ba Léona Niassène, même Thiénaba ba Medina Gounass, fépp fu fi nitu yàlla nekk rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol, di ziyaara di nuyu di ñaanal ki yàlla tànn muy Seydi Macky Sall, di ko ñaanal sunu boroom ba mébétam ak yéeneem ak bëgg-bëggam yàlla mottali ko. di nuyu nag mboolem jullit yi jàkkaarloog ñu nit ndeysaan dinu seetaan fu nit nekk rek, xamal ni de mënunoo yëkkati sunu xol jox la ni la asalaamaaleykum, waaye jox na la sunu loxo xol. xam sa diine nag baaxoo woon na bala ñu daan commencé ay laaj yoo xam daan na fi rot, laaj yoo xam ne ci diine la jom. bu musaana tontu laaj yi ba pare nag soog a dem ci sunu mawdu muy sunu thème. waaye nag du nu fàtte boroom kër gi muy Seydi Wuri Ba, ñoo ngi koy nuyu, ñoo ngi koy ziyaara, ñoo ngi koy ñaanal, di ko bëggee. du ma deñ di wax loolu, njiit la lu mat njiit, lu mën a jiite. ndax nit sax mën na mat njiit waaye du mën a jiite, waaye njiit la lu mat njiit, lu mën a jiite ci woyefam, ci dalam, ci mën a maslaam. ndeysaan
bu ko defee Seydi Wuri Ba ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura di ñaan nag Jama TV sunu borom yëkkati ko ba addina yépp di ko gis sunu borom am na ko mën na ko yal na ko def sa bëgg-bëgg Seydi Wuri Ba ci Jama TV ak réew mi yal na la yàlla dooleel bàyyi la ak sa xel ak sa xam-xam ndax yàlla ku mu dooleel rek nga am dara wala nga mën dara ba Jama TV yal na ko sunu borom subhanahu wa taala yëkkati ba ñëpp dégg ko gis ko ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñuy nuyu nag kenn koo xam ne kenn la ci ñun wuri mënu na ko bañ a nuyu muy deesee Mama Madame Thiam ci asalem Grand Médine di borom école Nafoore Cheikh Oumar Fouti Tall te c'est Mama Madame Thiam ku baax la ku bëgg diine la ku yiw la ku jaboote ñépp la ku mën a rafetal la mama ñoo ngi lay ñaanal yàlla nga dund téeméeri at ak ñaar fukk yoo xam ne day ànd ak wér ànd ak sutura ànd ak jàmm ànd ak teraanga yal na la ko yàlla defal ndax dund gi ngay dund gu am njariñ la Mama Madame Thiam bu ko defee ñu daal di ñëw nag ci suñuy laaj bi ci jëkk ku mel ni Hawa Sarr la ma nga dëkk ba Ouest Foire bokk ci sopp nabi Sayda Hawa Sarr mu ni dafay laaj ni dafa am benn mbokk mi am doom ju jigéen nee na yàlla nattu ko ñu trompé doom ju jigéen ci mais nee na ki ko trompé bi doom ju jigéen ji amee doom moom mu ñëw ci mbokki ku jigéen ki ni leen dama bëgg ñu may ma ko nee na ñu ni ko duñ la ko may lu dul ni dafa am 40 jours muy laaj nag ndax loolu diine la wala loolu aada la loolu la madame Sarr di Sayda Hawa Sarr di laaj ñu tontu boobu ba pare soog a dem ci question yi ci des ndax comme que des ko war a jàpp loolu moo tax Sayda Hawa Sarr ñooñu nga xam ni ànd nan doom sosu ca sosu ga ca doom sosuwul ci yoon donte ni ñoom tooñ nanu doom ja ka ca sosu donte ni def nan lu jaaduwul muy ku góor muy ku jigéen lanu def moom l'islam daf koy tere kooku seen diggante yàlla la mën na tub yàlla jéggaleen moo xam ne loolu def nan bàkkaar moo ala kulu xaalin muy njaalo sariyatu islamiya daf koy tere waaye loolu doxul dara ak sëy bi donte ni fii ci Sénégal amul tribunalul l'islam bu nu war a atte ndax bu tribunalul l'islam amaan bu fekkente ni woon ñoom jotunoo sangawu muy ku góor muy ku jigéen kenn ku nekk den la dóor téeméeri yar waaye tribunalul l'islam amu fi kon tooñ ganu tooñ seen diggante la ak yàlla amma nag moom bi mu dellu seeni bëgg na ki nga xam ne kat moom moo ko trompé bokk ya ni ko duñ la ko may lu dul ni dafa am 40 jours loolu du diine bi mu amee doom mu dikk ni bëgg na ko rek ku jigéen ki bëgg mën nañ ko may kon ku ni kat duñ ko may lu dul ni dafa am 40 jours loolu du texte du diine aada la kon mën nañ ko may avant 40 jours loolu du diine
amma bu fekkente ni wan ñoom ñaar bi ni ànd ku nekk sangawu nga muy ku góor am na jabar ku jigéen am na jëkkër ñu ànd ba doom sosu ca même bu ca sosuwul sax ànd ganu ànd te àndu ni ci sëy kooku atte bi ci lislaam wax ci attee lislaam dañ leen ay rey dégg nga kon mën naa am kay wax ni duñ leen maye lam ci doon séntu mooy lislaam rey lu ne leen moom mën naa am loolu la doon indi muy buñ defalee lislaam wax comme ñoom duñ fi tala nekk bay sëy te loolu kañ la mooy kat moom ku góor ki am na soxna moom ku jigéen ki am na borom kër mu bàyyi fa borom këram kii bàyyi fa soxnaam ñu ànd googu ñu àndoon lislaam daf leen a reyloo jaasi sariya dañ leen di rey laa wax loolu la lislaam wax amma bu fekkente noonu ay mag lan kii di paa kii di meer paa bi bàyyi fi soxnaam meer bi bàyyi fi borom këram ñu ànd lislaam nee na nanu gas kàmb gu sori gu yaatu te xóot dugal leen ca biir te bu ñu leen ca dugalee ñu leen di sànni ay birig ba kàmb ga fees ñu bàyyi leen ci kon njaalo ñetti atte yooyu la am waaye ala kulli xaalin yaay Hawa Sarr sa tontu mooy ni duñ ko may tant que 40 jours loolu du diine moom bi mu ko bëggee ñëw na amul mat na 40 jours ak matul 40 jours bu indee li mu war a indi nan ko may kon duñ ko may 140 jours loolu du diine deuxième laaju yaay Hawa Sarr muy laaj ni ndax cen gi ñuy jox jigéen ndax dafa am loo xam ne moom la ko war a jënde wala lu ko neex jënde ak cen googu sax ñaata la war a doon ak cen googu kan moo ko war a lekk est-ce que baayu ku jigéen ki am na droit lekk ko wala est-ce que yaayu ku jigéen ki am na droit lekk ko cen googu ñuy jox jigéen ku jigéen ki moo ko moom ki nga xam ne moo war a dugg ci néegu sëy bi baay ba moomu ko yaay jëm moomu ko mag moomu ko rakk moomu ko lew na dom ki nga xam ni moo war a dugg ci néegu sëy muy ki nga xam ni moom la ni takk amma cen bokkut ak premier cadeau cen bokkut ak li ni maye cen lislaam ko indi donte ni ci biir jàkka yi am nañ ci wuute am na ñu ni 28 000 am ñu ni 18 000 ñu ni 20 nangam 1000 foofa ci jàkka yi am na wuute mais ñu ci bari bi ñu defee calcul ay 22 000 23 000 cen googu nag ku jigéen ki moo ko moom am nay différence nag ci jàkka ji loolu la ca sariya wax loolu mooy tax sëy ba dagan amma yëkkati kër may wala ci joxe caabi oto loolu coobaree ku góor ki la rek moo ko yëkkati jox ko soxnaam loolu daf ko maye waaye cen bi tax sëy bi dagan loolu bariwul ci jàkka yi am na wuute ñi def naan 20 000 ñi def 25 000 mais kenn ku nekk ci calcul bi nga calculer ci rubul onsri ci calcul bi nga def am na sax même ñu def 18 000 waaye mag ñi bu njëkk de cen gi ku jigéen ki da ko daan jël xotti ko yére sol ñu ni bu ko xottee yére moo xam sér la ko def bu ko solee ba pare même bu nekkee ci biir néegu sëyam bu amee jafe-jafe jug jël yére boobu ñu ko cene woon mu sol ko julli ñaari rakka tàllal sunu boroom loxo jafe-jafe ba mu amoon yàlla dindi ko comme pour wax la cen gi li ci gën daal mooy mu jënd ko yére loo xam ne moom moo koy sol ndax am na lu taxawaay bu mu taxawaay ci sëy bi ndax cen farata la cen bu amul sëy du mën a am
yi ci des yépp nag ay aada la donte ni lislaam bu ñu ko nag ndax sa soxna boo paree loo ko yéenee sa wërsëg fu mu toll man nga ko may amaa nga may ko kër loolu yow la sa wërsëg la yaa ko am waaw waaye lislaam moom lim la ci sant nga xam ne mooy tax sëy bi kat ñu ni sëy bi dagan na man ngeen a ànd moom cen googa bariwul la ca gën nag moom cen googa mooy ndey mbili ji war a sëy jënd ko yére sol ko yére yooyu même bu ko solee bu paree daf koy lem mu denc ko heure bu amee soxla sol yére yi jàpp julli ñaan ci sunu borom faj soxlaam kon cen farata la ci sëy bokkut ak ya ci des ci yaa Awa Sarr li nga doon laaj sunu ñaareelu laaj muy yaay Adja Fatou Bintu Rasoul Baay Faalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ca Ouest Foire bokk ci soppay nabi sallallahu alayhi wa sallama ñoo ngi fi occasion di nuyu waale waa sopp nabi ndeysaan nga xam ni foo dem ci àddina bi ñoo nga fa nga xam ni baaxoo nan chaque vendredi ndeysaan ñuy julli ci yonent bi ay 50,000 et quelque ay 60,000 et quelque ndeysaan di ko def hadiya ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te yaay Adja Fatimatu bintu Rasul moomu moo ko jiite moom bu ji ñaari question lay laajam bu njëkk nee na bëgg na xam njariñ li nekk ci julli yoor ak est-ce que julli yoor dafa am ay saar yu nu limité ni moom lañ ci war a tari yaay Adja Fatou bintu Rasul bu Ouest Foire ñaareelu laajam mu ni ndax ki jàpp tisbaar njàppam ba bu tëjul ndax bu deman ba tàkkusaan est-ce que mën na caa julli tàkkusaan wala déet bu njëkk bi yaay Adja Fatou bintu Rasul julli yoor julli yépp a baax moo xam julli farata la moo xam ñaar raakaay fajar la moo xam safaak witar la moo xam naafila guddi la moo xam naafila avant nga julli tisbaar mooy 4 raka avant tisbaar ak 4 raka après tisbaar moo xam 4 raka avant takkusaan moo xam 6 raka avant timis jëmmi julli ci boppam li ci nekk ci yow kenn xamul nu mu toll ndax julli rek mooy audience bi ngay def ak sa boroom newoon na sallallahu alayhi wa sallama fasjud waqtarib jamono yi ngay sujjóot maa yow amul dara lu dox sama diggante ak yow kon nit ki buy julli ne ko wóor ni rawatina même buy sujjóot bakkanam ak jëm tege ci suuf rek jamono yooyu amul benn baras bu am digganteem ak boroomam bu nee alu mu ni ko alu kon loolu rek jar na di julli pour wax leen julli yëpp am important waaye nag julli yor am na ay xususiya ay jagleel yoo xam ne moom kese moo ko am bi ci jiitu mooy kuy julli yor da ngay am ijaaba mooy boo ñaanee yàlla nangu ko jullikatu yor boo ñaanee yàlla nangu ko ñaareel bi jullikatu yor du am sukuraatu dee du ko yëg xam nga dee dafa am sukuraat dafa metti mais jullikatu yor du ko yëg ñetteel bi ngëneel bi nekk ci julli yor jullikatu yor suuf du ko lekk ndax loolu ñett rek ko am ñi nga xam ne buñ leen suulee fii ba 100 ans boo suulee boo di koy fekk seen yaram dara du ci changé perkal bi ñu leen sànge woon sax dara bu jëkk bi noddukat bu maandu ñaareel bi jàngkatu alquran buy jëfee la mu jàng ñetteel bi jullikatu yor kon képp kuy julli yor suuf du ko lekk ñeenteel bi yow mi julli yor gis nga poignée yi nekk ci sa yax yi nekk ci sa jëmmi doomu aadama ji muy lu mel ni conco yooyu nga xam day lemu ak a tàllalu ak lu mel ni wóom moom it ni muy leme ko tàllu ak ndigg li ngay sëggee ko sëggi julli googu ngay julli yor moo koy dëgëral mooy tax ba doo am problème mu yax néew na nga gis jullikatu yor buy jàmbat problème mu yax nii da am problème mu ndigg wala problème mu poignet wala problème mu naan umam sënoom nangam julli googu ngay julli yor dafay defar sa yax yooyu kon yaay Adja Fatou bintu Rasul li nekk ci julli yor bari na
julli yor yor nag bu la neexee def ñaari rakka, bu la neexee def 4 muy def 2 defaat 2 ndax naafila par 2 la. bu la neexee def 6 rakka, bu la neexee def 8, bu la neexee 10, bu la neexee 12, ça dépend ci li nga man rek. waaye alquran nag ndax da ngay laaj est-ce que am na suuraat yuñ ko jagleel wala déet. alquran amul lu ndaw, suuraat yëpp a baax. loo ci tari ci julli sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ni faqra'u ma tayassara, jàngal li nga man. kon booy julli li nga man, kenn du la wax suuraat bii rek moom nga war a jàng. kon yow mi julli yor yor loo man baax na. waaye nag donte ni am na yoo xam ne nee nan est-ce que gënul baax. loo tari baax na, falaxeeg naa si baax na, ixlaas baax na, tabati daa baax na, yépp baax na. waaye am na ñu taamu ni lu mel ni wa samsi ak wa layli ak wa duha, yooyu di koy jullee yor yor yu am solo la. ñuy julli yor yor bari na ñoo xam ne ñaare surat yooyu la ñuy jël. taxul nag boo mënul surat yooyu nga ni duma julli yor yor, déedéet. kenn waxu la ni surat yi lañ koy jullee force, déedéet. ndax alquran yi yépp baax, loo jullee baax na, waaye nag yee ci gën. bu ko defee li nga doon laaj ci ngëneel yor yor mi ngi noonu. nombre de rakka yi nga doon laaj amul limite, loo man. surat yi nga doon laaj, surat yi ci gën lu mel ni wa samsi wa layli wa duha, alam nasrah, bu fekkee da nga def 4 rakka. waaw yor yor nag mi ngi commencé bu jant bi yëkkati ko, waaye boo demee ba midi nag yor yor moom passé na. bu jant bi yëkkati ko 9 heures et quelque jàpp 10 heures ba 11 heures yooyu yëpp mën nga fay julli yor yor. kon yow mi doon laaj julli yor yor yaay Adja Fatou Bintou Rasoul, sa réponse mi ngi noonu. sa ñaareelu réponse, sa ñaareelu laaj nga ni ndax ki jàpp julli tisbaar te njàppoom tëjul, mu nekk ci activité ba takkusaan jot, mu wóor ko ni moom njàppoom tisbaaram di tëjul, ndax mën na caa julli takkusaan wala déet. foofu yaa Adja Fatou Bintou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ni innamal a'malu binniyaati, jëf joo mën a gis ci àddina mi ngi aju ci kaw yéene ji. ci yéene ji la yàllay fay. ndax bi ngay jàpp tisbaar da nga yéene woon ni ci nga fas yéene julli takkusaan. yow bi ngay jàpp tisbaar nga jàpp lan, jàppaloo takkusaan. sa yéene tisbaar la, donte ni tëjul, waaye nag yéene wu ci woon takkusaan. kon bu fekkee dégg nga li sallallahu alayhi wa sallam jàngal ni jëf yépp kat mi ngi aju ci yéene, te amul benn jëf buy jàll lu dul ni da nga yéene, kon sa njàpp moom danaa doo ci mën a julli tisbaar takkusaan, parce que yéene woo ci woon. waaw tam même boo ko ci manan sax nag, gan gu toll ni sunu borom subhanahu wa taala di la gane si, boo ko jox ko lu bees, njàpp mu bees. ma ni même bu fekkante ne man njàpp mi sax man nga ci julli takkusaan, waaye gan gu toll ni sunu borom, ndax na la wóone bi nga taxawee liqaam rek ni allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ba ni mu àgg rek, sunu borom day ànd ak 70,000 malaaka ñu ñëw ni cëpp ci sa kanam. ngir lan? julli am gu mu am doole, ba moom julli ni poids bi tollu benn malaaka rek sax attanu ko, ak malaaka ak ni mu toll 70,000 malaaka laa la wax, nga xam ne ñoo war a jël julli googu nga julli yóbbu ko. ndax julli mooy lislaam. boo ko dul def rek yaa tudde sa bopp jullit, waaye moom lislaam moom tuddewul ab jullit. ak koo mën a doon nag ci sàngant, donte ni nit ñaa ngi koy maslaa di wax rek, waaye jullit moom julli la. ndax rendez-vous la boo joxanteeg sa boroom danga koy joxe, waaye ni man ab amul kenn ko mën a dox sa digganteeg julli. képp ku la tee julli da lay nax rek nag, ndax dëgg moom dëgg la, mënul nekk ay nax. julli nit moomu ko, yàllaa ko moom, yàllaa ko diglee.
te képp ku la ko tee def yow bi la yàlla indi moom tàgguwu ko te bu lay jël du ko tàggu te ki la koy tee def est-ce que moom julli est-ce que moo ko moom bu dee ngant lu lislaam nangu daal waaye bu dul loolu amul kenn ku la mën a garantel ni la bul julli ba pare ni la ab jullit nga ci lu dul ngantu lislaam nit li mu moom mooy alalam sañ na la ci jox waaye lii di diine lislaam nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko moom nit moomu ko kon bu la bàyyiloo julli bañal am naa benn wóllëre ndeysaan moom dañ nee na wax dëgg yàlla dawuloon julli waaye leen rek ko tax di julli ma nga nekk ba Argentine ñuy waxtaan benn bis mu ni ma oustaz ma ne ko waaw nee na waajuram dafa jiitu génn àddina nee na bi mu génnee àddina bi ma ñibbisee ba nu def leen war a def ba bis bi dellu si passé ma ni naa dem ziyaare ji sama sëriñ mu may laaj sama waajur woowu ma ne ko génn na àddina mu ne ma kañ ma ne ko semaine bële passé ma ne ko kon yëgoo ko mu ne ma déedéet yëguma ko nee na automatiquement ci la sama xel liggéey ni waaw kii yëgul ni kat sama waajur yi génn na àddina est-ce que xam na ci yan situation la waajur bi nekk kon moom de xelam loolu la ko jox ba mu fa jógee la commencé di jàpp di julli dutul fàttati waxtu mu ne sama waajur yi génn àddina kii nga xam ne mooy sama sëriñ daan fa ñoom da ko jox hadiya te lim nu diggan mooy maala wala ram te yëgul ni waajur yi génn na àddina maa ko wax bi ma ko waxee dafa jël loxoom tef ci gémmiñ loolu kañ la am waaw ki yëgul ni kañ la am kay kon boo ko laajee ni ko fu mu ne mais xamu ko nit du nax boppam te temps yi le passé waxan nañ ko fi sa àddina joxoo ko kenn sa facture courant bay nga ni sëriñ bi moo koy fay sa facture ndox li ngay dundee xam nga ni boo liggéeyul doo mën a dund ngay liggéey léegi sa jaamu yàlla nga jël ko bàyyi ko nit waaye loolu jubul digluwaatal bu baax ki nga jàpp ni moo la war a yóbbu àjjana yoralu la sa kër muy sa dépense yorewu ko boo ko wéeree dootoo di nga xëy xale yi du ndékki wala du añ nga xam ne lii tax nga mën a joxe dépense mooy futtikul liggéey di xëy ko wàcc sa facture courant ka zalika sa facture ndox ka zalika léegi nga jël sa diine nag bàyyi ko nit te léeg-léeg ma ni gis nga bari na sëriñ buy wax doo gis ñu digge fii mukk li teew ku ciy digga la dikk gu rek ngay diggee li ñëwagul rek yow ma xiyaam di dikkagul te xamul lan la ci ngay soog a digge naa bu boobaa bu dajee dina baax bala nga régler foofu kay régler li teew bala nga régler foofu régler li teew ñu dellu soit ci question bi sax donte ñoo ngi xabaabal mais danu ni gan gu toll ni sunu borom subhanahu wa taala nga di ko am boo koy jox ko lu njàpp lu bees moo gën ndax ceeb bi ngay tàngalal kay xam ne ceeb bu bees ak bu tàng bokkul kon bu ko defee sa njàpp moomu yow bi ngay julli yéene woo ci woon takkusaan tisbaar rek nga ci yéene woon waaye bu fekkente noonu nag bi ngay julli yéene woon nga ci ni kat njàpp mi ci nga fas yéene julli takkusaan bu takkusaan jotee de mën nga saa julli waaye nag la gën bu ndox amee bi jàppaatal ndax njàpp wàññiwul dara te yàggul waaw bu ko defee daal sa njàpp moomu booy julli takkusaan da ngay jàppaat am naa yaakaar ni loolu moo fi nekkan ci ay laaj lu ci jub ci sunu boroom la lu ci dul noona ci matadi doomu aadama la mais sunu bëgg-bëgg ak sunu yéene
mooy mu baax rek te rafet. bu fee ñu dellusiwaat rek ci xam sa diine nga xam ni saa su ne moom ci diine rek. mais arab mooy wax ni li kulli makaanin maqaalun, barab bu ne ak jamono bu ne ak waxam. donte ni bii passé commencé woon nañ julli ban position la taxawee ci l'islam moom lañ jëleen bi passé den ko complété nag ba indi mboolem julli yëpp it. waaye tey mawduunal yawm ñoo ko indi ci masalan gëm yàlla dafa am solo, muy gëm li yàlla dogal. ndax sa ñàkk gëm li yàlla dogal daf lay sonal te munoo tee li war a am. bépp buur bu mu ci mën a doon nag, muy nga yor doole, yàlla mayulu ko daf lu ko abal. yàlla du maye, dafay able. bu doon maye li mu la may booy dee yóbbaale ko, ci ngay jàngat ni kon yàlla mayewul, dafay able, daf lay abal. mais addina bi bu la jaralee nga sacrifice nit, sa moroomu doomu aadama, teg ci moom ay tuuma, mais loolu yàgg na ci lislaam. mais Moussa mais tuuma la nañ ko viol te Xaaruuna la ngir taxaw gu Moussa taxaw rek ak set gu mu set ak bëgg ku nit ñi bëgg ak ni ko sunu borom subhanahu wa taala tànnee. Xaaruuna gis benn jigéen bu ëmb mu yëkkati xaalis bu bari pour wax la ni àddina yàgg na am ay pièces. masalan comme yii nii du lu bees, Xaaruuna moo jël xaalis bu bari neexal ko benn jigéen boo xam ne foofu dafa ëmb. mu ne ko Moussa mi di waaraate di wane ni dafa gëm yàlla, dafa ragal yàlla, na nga bàyyi ba suba ba mu nekk ci waaraate wi di waare nga posé ko question ni ko ku njaaloo lan la ci yàlla wax. te àddina bi ñëpp buñ waxee neel Moussa moom a ëmbal. xoolal rek pour bëgg a yàq rek liggéeyu Moussa. mais ku jigéen ki def noonu, Moussa dem ba wàllu waxtaan bi jot mu jóg di waaraate ndeysaan ci yàlla, ku jigéen kooku ak ëmbam mu jóg taxaw tàllal loxoom ni day posé question. Seydina Moussa alayhi salaam mu laa diglu ko ni ko lan moo nekkan sa laaj. mu ne ko sama laaj mooy waaw nit koo ànd ak kurul sa soxna lan la ci yàlla wax. Moussa ni ko kooku de dañ ko war a rey. mu ne ko yow Moussa yow mi di waaraate di wane ni da nga gëm yàlla, da nga ragal yàlla, da nga sell. mu ne ko doom ji ci sama biir de yaay baayam yaa ma ëmbal, ngeen baal ma ci baat bu diis bi. waa banu Israël ñëpp jóg ndeysaan kontaan ci tuuma jooju.
Haaruna daat jug ndeysaan daan ni waaw moom ba pare nag mu nekk fii di wane njub kon moom yàlla reylu na ko ni kon war na noo mën a taxaw pour rey Moussa. waaye yàlla sunu borom subhanahu wa taala def gis nga doom ji ci biiru ku jigéen ki moo setal Moussa. bi loolu amee ñëpp ni tekk ñoom ñëpp ñu daal di tàccu ndeysaan wane ni Moussa daa war a dee ñëpp kenn ku nekk yëkkati lu ñaaw ak lu bon lu ne teg ci kaw Moussa. bébé bi nekk ci biir bi nga xam ni te juddoogul moo wax ni Moussa mii de du sama papa man de ki ma jur mi ngi tudd diw te bis bi mi ànd ak nangam ci taatu garab tel la amee woon. ñoom ñëpp ñu waaru ni ak njabar la wala lan la ñu digluwaat te sunu borom def ca loo xam ni mel ni danoo takk ay rajo bu waxee écho yi ñëpp di ko dégg. mu ni Moussa du sama baay pour wax la rek ni la tuuma yàgg na ci àddina moo tax bébé boobu bokk na ci bébé yi wax ñetti bébé ñoo mos a wax ci àddina muy indi la naa la ko ci yële passé muy bébé yontu yàlla Moussa boobu ba ci asxaabul uqdud ak Seydina Isa alayhi salaamullah. waaye pour wax la gis nga yàlla bu préparé pour samp nitam nga ni ko doo fi sampoo yàqu-yàqu rek mais Moussa ak Firawna gis nga la fi xew te dara taxul lu dul ne Firawna bëgg a nekk ci nguur gi ba keroog muy gën àddina ni keneen waru fi toog rek ku dul moom. benn bis Moussa woolu buxaabaam yi ñu seetal ko muy tënil ko muy njabar moo tax njabar nag daganul njabar bokkut ak ñaan njabar daganul. bi nu ko defalee seet ñu ne ko Firawna yow da ngay ñàkk nguur gi mun leen lan moo may xañ nguur gi ndax xam-xam la ndax alal la wala lan la. ñu ne ko fii nga dëkk di banu Israël de muy waa Misra gi am na ci xale bu góor bu war a judd boo xam ne de mooy nangu pouvoir bi ci say loxo. Firawna ni bu dee loolu ma xam ne duma ko perte ndax bu dee alal maa ngi ak moom ba mu jeex takk bu dee doole maa ngi ak moom ba mu jeex takk. te buxaaba yi ni ko te kooku ñu lay wax de jigéen ñi ëmb nañ ko fi mu ne munuma leen nag ci kër tel nag wala jigéen bi la mais nit boobu de bu ñëwee mooy nangu pouvoir bi ci yow mooy nekk sa opposant. Moussa génne benn décret déggal Firawna génne benn décret ni ku juddu di góor nan la rey xoolal ma lu ñaaw moo tax nit nguur jaral na ko lu ne wallaay ndeysaan gis nga nit nguur jaral na ko lu ne pour bañ a perte poids bi rek mu ni képp ku juddu di góor nan la faat. waaye sunu borom bu programme nga ni du am
sunu borom bu programme nga ne lim programme du am sonn rek. Firawna ni képp ku juddu di góor nan la rey mais bu dee jigéen nan ko bàyyi te lenn rek tax mu ni ku juddu di góor nan la rey bu xaabaam yooyu seetal googu ñu ko seetal ni ko ki war a nangu pouvoir bi ci yow góor la war a doon. mu joxe décret boobu léegi ñuy wër ci Misra di xool jigéen ñi ëmb. sunu borom dogal at moomu lañu ëmb Seydina Moussa alayhi salaamu la sunu borom programme na pour Seydina Moussa nekk yonent te sunu borom programme moom du échec. Firawna li mu rey ci ay liir kenn xamul lu mu toll. pour wax la rek il faut nga nangu li yàlla dogal. yaayu Moussa de donte ni moom tiital na ndax ëmb na te xamul li mu ëmb góor la wala jigéen. saa su ne rek dafay jooy. Firawna kàccoor bi joxe ñuy visiter 3 fois par jour. bu mu xëyee ay 9 heures den visiter dugg ci kër yi xool ñi ëmb ñu xool ku ci am doom ak bi nga amee doom ban doom nga am. bu demee ba ay midi 1 heure kazalika ñu contrôlé waat. ay 18 heures ñu contrôlé waat. bi mu jëkkee ñëw ci yaayu Moussa di contrôler booba amagul doom waaye gis na ëmb bi. deuxième contrôle bi nu ñëw pour ci yaayu Moussa muy jamonoy midi 1 heure yooyu yàlla dogal ci la yaayu Moussa am doom ci la Moussa judd alayhi salaamu la. mu judd mu xool muy góor mu bënn bëtam di jooy ni sama doom ji Firawna dina ko rey parce que góor la. pour wax la kenn mënul sacrifice nit kenn mënul rey kenn mënul xañ kenn dara ku dul yàlla rek mën a xañee. man nga nekk ci ay pexe nag te ci pexe yooyu ngay nekk pour xañ nit pexe yooyu yow moo lay alak ci ngay gaañu. ñiy contrôler ñëw ci 2e heure bi fëgg yaayu Moussa di xam ni ñooy fëgg mu jaaxle naka laay def doom ji. mu ni dinaa ko dugal ci armuwaal bi pour soog a ubbi. Jibril ni ko yàlla sa borom nee na boo ko dugalee ci armuwaal bi ñaari bakkan nay génn àddina ndax dan naa da nga doon sàcc den rey doom ji den la rey yow mi yaayam. gaa yi fëggaat ni ko mais ñun taxaw na de doo ubbi mu ni maa ngi ñëw waaye maa ngi ñëw jooju solution lay wut fu mu làq doom ji muy Moussa pour bañ ñu rey ko. fu ne xalaat na ko salle de bain beeg fu ne mais fu mu xalaat rek Jibril di sëgg ci noppam ni ko sa borom nee na boo ko dugalee foofu ñaari bakkan tëdd. mu ne ko naka pexe mu ne ko voilà. Jibril ni ko sa borom nee na cin lee nga teg tey togg jëlal doom ji dugal ci biir mënuñu ko seen xel mënu fa dem ndax faneen foo ko dugal ci kër gi den ko vérifier mais seen xel mënul xalaat cin luy takk ni nit a nga ca. xoolal rek borom bi buy defar xoolal foofu lu doy waar bu ko alxuraan nettaliwul loon da nga naan loolu mënul nekk. mu def li ko Jibril wax muy jël doom ji dugal ci cin li te booba cin laa ngi baax daal di taxaw ubbi bunt bi
ñu xool ko ñoom ñuy contrôler bi ñu ko xoolee xam nañ ni am na doom ñu ne ko ana doom ci mu ni amuma ñu bantal ko mais taxul mu won leen ko gëmuñu loolu ñu visiter dugg ci kër gi fu nekk ñu xool ko mais mënunoo gis ñu sonn fa lool même sonal ko sax moom ba dem ba découragé wu ñibbi bi nu delloo ñoom ci seen contrôle dem ci yeneen kër yi yaayu Moussa ubbi cin li fekk Moussa sax baaraamam di nàmp mu génne ko dara xuriwu ko pour wax la ni yàlla mën a sàmm moo tax nit il faut mu gëm yàlla ku lay xuuxal ngay tiit wala mu lay tëkku ngay tiit dese ngaa xam yàlla wallaay ndeysaan sa moroomu doomu adama rek di la tëkku ngay tiit ak ci lu mën a doon nag même bu dee alal ba ko ak lu mu doon nag yàlla rek a yàlla te famille defaree jaam bi tuuti na pour àgg fa di yàq ndax la mu lay jox du tàggu sa moroom nit nag ci ñàkk xam-xama mën na nekk ci ay pexe naa fexeel diw ndax ci pexe yooyu la Firawna nekkan ndeysaan moom bi mu gisee Musaa alayhi salaam laa mu namp jël baaraamu déyam boobu di namp meew di génn mu yëkkati ko ndeysaan teg ko ci lal bi waaye am na beneen problème bi des mooy sama doom ji fan lay màggee ci biir Misra parce que bébé moom dafay jooy te bu jooyee dëkkandoo yi den ko signalé te buñ ko signalé bu ko Firawna yégee daf koy rey mu am beneen problème nag xam nga bi ñëw pour contrôler sunu borom wan na ko solution ba doom ji sauvé na waaye naka la doom ji di màggi nag ci biir dëkk bi loolooy problème mu toog di xalaat lu ne mu xalaat ko naa ko yóbbu ci tabax yi yàqu yi naa ko yóbbu ci kaw garab yi comme masalan su ma demee teg ko ci garab gi bu guddi jotee ma indi ko nàmpal ko sang lu nekk mu xalaat ko mais lu mu xalaat rek muy loolu jubul bi mu ne tabax yi yàqu yi mu ne xaj yi mën nañ ko faa fekk wala keneen ñëw for ko mu ni garab yi mu ni jinne yi mën nañ koo jël mu jaaxle lool ndeysaan waaye bu jaaxle rek bënn bëtam tàllal loxo borom bi waaye nu may def nag moo tax gis nga jullit bu jaaxlee na tàllal yàlla loxo ak lu mën a doon nag lu jafe-jafe mën a am tàllalal sunu borom loxo parce que mooy dimbulaakoon bi moo yor magasin bi nga xam ne du jeex te moom rek moo mën a xettali nit nag ak lu jafe-jafe mën a am lu mu tar-tar tàllal ko noonu lañ daan def ñoom ndeysaan moom mu tàllal loxo yàlla nu may def yàlla ni ko demal marché nga wut fa ay planches defar benn boîte muy benn gaal bu ndaw boo dikkee nga defar ko ba pare géej gii ñuy wax Nayl nga jël Moussa moomu dugal ko ci biir boîte bi fermer boîte bi teg ko ci tefes gi mu ne ko ma koy def muy lab yàlla ni ko dinaa la ko delloo mais dañoo gëmën yàlla bu yàlla waxee rek dañuy def ndeysaan mu jug def li ko sunu borom wax daal di defar boîte ndeysaan bu rafet sang doom ji ndeysaan dugal ci biir daal di gàddu ndeysaan ñëw ba ci géej gi ndeysaan mu sànni ko ci tefes gi wan ko ginnaaw dellu si ci biir këram waaye rakk ja di tànt ci Moussa bi mu yëgee ni def nañ loolu ci ñeewante
mu ñëw ci géej gi topp tefes gi di dox ndànk di xool ba xam boîte bi fan lay mujj ndax dafay lab ci biir géej gi wala ndax nit daf koy for wala ci nan. waaye yaayu Moussa moom ba mu ko dugalee la dellu këram toog parce que sunu borom nee na ko dinaa la ko delloo te loolu ko borom bi wax gëm na ko amu ci sikki sàkk parce que ba Jibril ñooy ne ko dugal ko ci cin li ngay toggee ba mu ko ci dugalee gis na ci résultat kon bu dellu siwaatee ni ko def ko ci géej gi dina ko ci def ngir lan wóolu yàlla. waaye rakk ja ndeysaan moom moo ñëwoon topp tefes gi di dox ndànk di xool boîte bi ci fan lay mujj pour wax la yàlla ku mën a sàmm la. Moussa ci biir géej gi ba mu war a teer am na ñoo xam ne sax bu ñu koy firi dana yàlla ku bëgg histoire la ndax yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu ko neexan boîte bi Moussa nekk buy teer mu teere fa neen waaye daa ñëw ba ci buntu pale Firawna mu teere fa. Firawna mi doon woote ni moom buur la am na alal ju mat sëkk am na xam-xam bu mat sëkk ñoon waa Misra xamulu ma leen beneen yàlla bu dul man allahu akbar mu ne xamalu ma leen beneen yàlla bu dul man ndeysaan daal di taxaw ci palais bi añ ba pare ndeysaan di def promenade ci côté géej gi noonu daal di seen boîte bi mu ne garde kooram lee lan la ci géej ci tefes gi mu ne xaw ma ko de mu ne ko demal xool ko ndeysaan garde koor bi daal di xuus aj ay yérem ñëw xool bi mu génne ko nit a ci nekk de mu ne ko nit mu ne ko waaw mu ne ko indil ma xool mu gàddu boîte bi mu xool ndeysaan Seydina Moussa nekk ci biir ak baaraamam ba ndeysaan di ko rafet nag macha allah ndax yonent dafay rafet waaw yàlla du yónni ku ñaaw. waaye moom Firawna bi mu ko xoolee damiram mooy lim ko jëkk a jox dama koy rey indi leen ma paaka bi la wax. Asiya ma nekkan soxnaam dégg dama koy rey jeg yooyu mu génn ci néegam ñëw ni ko lu xew ba jàmm mu ne ko lii de lan far ci géej gi xaw ma xiiram la xaw ma lan mais li ma ci gën a jaaxal mooy doom bu góor la te newoon nan ma góor moom ma war a kit est-ce que du kii sax mu ne ko ay ëpp naa rey mu ne ko dama koy rey mu wax mu ne ko dama koy rey mu ne ko waaw Asiya ko wax de maa ngi yow bi nu yàlla boolee léegi yàgg na te amuñu sax takk ndeer nan ko téye mu nekk sunu doom ñu di ko yónni sax sinon même yow bu fi jógoon sax moom mu dondu mu tooge sa place ndeysaan jigéen nag lu bari doole ci góor la. Firawna daal di xaw a wàññi tension bi tuuti ne ko waaw loolu mën naa nekk waaye kan moo ko yor mu ne ko loolu du kit mën na noo lijjanti ku ko yor di ko nàmpal ndeysaan mu ni aywa daal di nangu li ko soxna sa wax muy Sayyidatuna Asiya doonoon jigéen ju baax xam nga kon gis nga Firawna première bi pare woon na pour rey ko bi muy juddoo mais réussir pour wax leen rek pexam doomu aadama mënu réussir man nga yor say pexe yu ñaaw nag di ko xalaat ak di ko pare. deuxième bi mooy gis nga Moussa bi mu teersee ci kër Firawna foofu pare woon na pour rey ko waaye réussirul pour wan la ni yàlla dafa mën a sàmm fi muy jaar pour sàmm yow mënoo koo xam mais pour nga xam ko il faut nga gëm yàlla am ngëm gu dëgër wóolu ko. xam ni def ak dindi ci loxol yàlla la nekk sa nii ngay def sa loxo bi nii sax yàlla la neex bu ko neexan mënoo lii bu jàpp ni lii yaa ko def de yàlla la wax mu àgg sax yàlla la neex mais iman boobu il faut ak doyloo ko il faut nit ki am ko il faut nit ki am ko soo ko mën a dund tranquille
ndax même am googu nga am mooy tax doo soxor même doo soxore sa morom doo ko ignorer parce que li mu am da nga naa yàlla ko jox de sama nga ñàkk cee ànd du tax yàlla dindi ko ndeysaan ñu daal di jël daal di sang léegi nag li solution mooy fan la ñuy jëlee ko yor ndax xale la te pale moom te Asiya moomu amul meew ba mu ko mën a nàmpale ñu ne léegi nan wut jigéen ju ko nàmpal tantaam ja nga xam ne moo ci toppan di ko xool ba ni mu dugg kër Firawna mu koy rond rek te wonu leen ni man kii laay contrôler ñuy wër di wut jigéen ju ko mën a yor yàlla def fa lu doy waar jigéen ju ñëw bu ñu waxaale moom ba juboo nga war a mën a yor Firawna war koy nàmpal soo ko dékkee say loxo pour woo ko moom Moussa du nangoo yëkkati ay loxoom boo jëlee sa ween jox ko pour mu sax du nangoo écarter ci gémmañ gi même boo forcé yow gémmañ gi doo ko mën a écarter pour dugal ci ween bi pour mu nàmp foofu lu doy waar la xoolal bébé bu ndaw te yow mënoo jël pour écarter ba mu dugg ndax loolu boobu sunu borom pare na ni warul nàmp ci nii ci soowu yaayam la war a nàmp ba mu ne yaay ji dinaa la ko delloo ca la borom ba nekk moo tax lu mat fukki jigéen ak ñaar jël na leen ku dikk Moussa du nangu ba Firawna jaaxle ne est-ce que kii nitu kese la mais tantey Moussa ji mi ngi leen di yëddu di dégg ba gis ñu bari ñëw te nanguwul mu dugg ñu laaj ko ndax da nga pare pour nàmpal ko mu ni déedéet mu ni xam naa benn jigéen ci koñ tel de ku man xale la est-ce que yaa ngi may déglu yàlla liggéeyam dafa doy war di ku man xale la te booba kat moo ne yaayi Moussa la bëgg a indi ni kooku de am na yaakaar ni moom bu ngeen ko gisan yaakaar naa ni lu xale bi dëgër mën naa dem ba dina déggoog moom ñu ne ko waxunu moom waaye yow rek boo nu indilee kuy tax xale bi nangu yow rek den la jël sax ngay fonctionner ci biir palais bi mu fax daw wuti ndeysaan mag ji bi mu dikkee rek li ko yaay jëkk a wax anamu mu ne ko mu ngi kër Firawna rek mu tëgg yooxu kër Firawna kon kay dee na mu ne ko déedéet deewul di mu ne ko bul ma nëbbu Firawna may rey liir kay di wër bu liir demee ba ci moom kay xam nga ne kon kooku jëlul kit mu ne ko xam nga lu xew jël nañ ko waaye dañoo bëgg ku ko nàmpal te mënuñu ko am léegi li ma bëgg man ak yow ñu teg diil boo demee bu leen wan ni yaayu xale bi waxaale la ñoom ba juboo nga nàmpal sa doom ba mat li mu war a mat nga ànd ak moom ñibbisi bu leen wan ni mukk yaa ko jur ndeysaan yàlla dugal foofu loo xam ni kenn musu ko xam yaayu Moussa ñëw fëgg ñu ubbil ko mu ànd ak ñu ne mun leen ji kii de laa leen indil ñu ne ko est-ce que da nga ko mën a nàmpal mu ni waaw buñ juboo mu ne ko den juboo moom ne ñun bu nangoo loolu laaj ñu jox la mais yaayu Moussa bi mu jubee Moussa aj loxo yi bu ko Moussa xoolee ree yaay ji xool ko ree yaayu Moussa xam na ni kii doomam la Moussa xam na ni kii yaayam la yàlla xam na ko mais keneen ku dul ñoom xamul loola Firawna mi nekk ci biir palais bi mënul xam loolu ak ña ci des mais yaayu Moussa moom bu xoolee Moussa xam na ni doomama Moussa li muy nekk bébé xam na ni kii yaayama loolu xikma boobu yàllaa ko def ci kit même xataa animal xataa xar ak bëy fi ne lu nu bari kenn ku nekk xam nga sa yaay mais bi mu ko jubee nii Moussa aj loxo yi mu yëkkati ko ndeysaan taf ko ci dënn bi daal di koy wàccuwaat dem raxas weenam ba mu set dikk jubale ko rek mu nàmp ndeysaan pale ba di toj yeneen jigéen yi dikkan bëggante mënuñu am ñu taxaw ñu ndeysaan am foofu xolu ignoré te ñoom sax xamuñu ni kii jur doom ji mënuñu ko trouvé
waaye yaayu Moussa ci xiir gi ak bëgg doomam donte ni juboo nag ñoom waaye bëgg na récupérer doomam bi mu d'accordé pour nampal mu leen bu ngoon jotee damay ñibbi ñu ne ko loolu mënul nekk da ngay féete ci kër gi mun leen fa ma nekk da jaboot laa fa mënumaa bàyyi ñooña takat lim ci jublu bëgg rek dellu yóbbuwaat doomam mu leen daal su ma ko nampale ba ngoon jot ma defar li mu war a def bàyyi ko fi dem ñu ne ko nag munoo ko bàyyi ñun guddi gi muy jooy ak yooyu ku koy toppatoo ci guddi gi mu li ngeen jox ma ko ma yóbbu ko ñu ne ko duñ la ko jox nga di ko saaj te booba moom li tax mu doon créer problème boobu moom yaayu Moussa bëgg récupérer doomam te yàlla nee na ko dina la ko delloo koy dina ci jot na ci foofu ci nampal bi te dina ci jot faneen pour wax la bu yàlla prêt pour samp rek nga ni déet moo tax ma lay jox problème mu Moussa ak Firawna ndax xoolal boobu problème rakk ja ni ko nangul pour des ci kër gi comme que Moussa moom xam na ni yaa ko jur même moom bu fi nekkee ba àgg ci yenn âge yi mën na ànd ak yow ñibbi wala boo ñibbeet moom dina la fekk si mu nangu loolu toog fa nàmpal Moussa ba mu fer ñu fay ko lan ko war a fay mu ñibbi Moussa nekk ca kër ga nekk fa waxambaane ndeysaan ba dëgër benn bis bi Moussa nekk tout tànk noonu di raam Firawna woote woon benn daje ñëpp ñëw ci saal bi mu fees del mu toog ak yére nguuram ndeysaan ak alalam ki takkaayam ak yëpp toog ci kaw fauteuil bi ndeysaan Moussa di raamantu nit ndax comme moom moo doon wax ni moom gisalul waa Misra beneen yàlla budul moom ngir bewte yàlla di ko doy waar Moussa fi muy raame ni ba toll ci moom mu jàpp ci sikkin bi pour appuyer ci pour war a jug taxaw mais jàpp bi mu jàpp ci sikkin bi noonu xëcc pour war a jug taxaw ndeysaan yàlla dogal Firawna foofu ak ni ñëpp toogee ci salle bi di ko diglu mu war a jël parole yàlla dogal foofu rek ndeysaan mu ngelawal fa ngelawal bu foor nag te yàllaa ko def exprès noonu ndax moom mi doon woote ngóor bi loolu amee nag ndeysaan mu xaw a am gàcce ku nekk di xoolante ci biir waaye kenn ñi ma wul ni moom te xam na ni moom la mu mer ni daf koy rey parce que moo ko yóbbee défaite bi gan ñi demee mu ni daf koy rey Asiyaat ni ko ëpp naa ni ko kii xale la xamul dara mu ne ko du xale moo ma yóbbee liit mu ne ko xale la mu ne ko pour ma xam ne xale la teg benn assiette jël tàndarma def ci tàngal benn feer bu tàng teg ni maa ngi xool bu jëlee tàndarma ji ma xam ni du xale moo ko def exprès mais bu jëlee safara bi nag ma xam ni kon ndeysaan lii mu def xale la ndeysaan Moussa di raam ba toll ci kii bi dem na bay jël tàndarma ji sunu borom fil loxoom ndeysaan Jibril fil ko mu jël feer ba feer boobu mu jël sax ko moo tax Moussa dafa dotoman moo tax làmmañ wa taqan li muy wax leerul woon loolu wax tax ñu naaw moo tax ba même bi ko sunu borom di yónni sax bi mu am 40 ans ca la doon wax ne rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata ndeysaan min lisaani mu ne ko sama làmmañ bi nga xam daa fas wax ji leerul ndeysaan defaral ma pour wax ji mën a teqade fa mu jëlee wax ji ñàkk a leer ji nag mooy bi muy ramta nekk ci kër Firawna soog a mën a nangu ni kii li mu def tey ko mu nekk fa ndeysaan ba nekk mag ba am lan 29 ans ñaar ci Misra di xeex mu ñëw di atte kenn ki dëgër bopp mu atte ko mu bañ mu atte ko mu bañ mu xataraayu fil bi nga ko ne fil ni naa ko toogal ne rek mu dal ko ndeysaan yàlla natt ko ci ko génn àddina ñu daw ni Firawna sa doom ji day dox di reyaate Firawna ni indil leen ma rey ko comme ko dafay reyee kon ñeenti àpp a ngi noonu yoo xam Firawna pare woon na pour rey ko bu njëkk bi bis bi mu juddoo ñaareel bi mu teeree ci paleem
ñetteel bi mu jàppee ci sikkinam pour jóg, ñeenteel bi Moussa di atte ñaari nit yàlla nattu kooka gaañu. bi loolu amee ndeysaan Firawna daan ni indil leen ma ko, ñu di ko wër. Moussa yëg loolu ndeysaan kenn ci biir palais bi dégg information boobu daw ni Moussa diw de Firawna de mi ngi lay seet te bu la jàppee da lay rey de booy boo nga daw de foo mën a aw. looloo indi yoonu Moussa dem gi mu demeen Madiyaana te fekkan fa yonent bu ni wax Suaybu. xoolal Moussa fi ko sunu borom jaarale ndeysaan ba mu demee Madiyaana def na fa 10 ans nekk fa yonent yàlla Suaybu ba ñibbisi. te pourtant même bi mu ñibbisee moom Moussa moo mujj alak Firawna. muy dox di dox ndax diggante Madiyan ak Misra dafa sori ak la ca xew lépp. mu dem fa ba gis yonent yàlla Suaybu ba yonent yàlla Suaybu may ko fa soxna mu signante fa ak moom contrat ci sàmm ak jur 10 ans ba 10 ans yam mate nag Firawna Moussa war a ñibbisiwaat Misra. bi muy ñibbisi di dox ànd ak njabootam ak lan ko jot a fay ca sàmm nga fa la ko yonent gi dabe ndax bi muy jógee Misra mi ngi ci ay 29 ans 30 ans mu def 10 ans Madiyaana am 40 ans bi mu jógee Madiyaana pour ñibbisiwaat Misra nag ci la ko mission bi dabe ci lëndëm googu mu doon dox ak ngelaw la sedd boobu ci la ko sunu boroom indee mission bi. ndax bi muy dox noonu sedd be ngelaw li ba mu seen benn lumière moom Moussa ndeysaan mu ni kat njaboot gi xaar leen ma fii ma dem ci lumière bële bu fekkente ni ab dëkk la wala bu fekkente ni ab taal la ma jël fa ci ay xali sawara dikk ñu jaaru ci wala ñu niitu ci pour mën a xam yoon bi. nekkate foofu booba fa la war a daje ak borom ba mu jox ko fa mission ba. fa lay Moussa di ñëw fa mu jàppan ni dëkk la nekkate du dëkk lumière boobu mu séenoo nekkate fa la ko borom bay feeñoo mu bàyyi njaboot gi ak alal ji ginnaaw ñëw fa la ko sunu borom ni ko simmil dàll yi nga sol parce que yaa nga ci place boo xam ne place bu tedd la man maay sa borom tey laa prêt pour nommer la nga nekk yonent dama lay yónni ci kàccoor bu doy waar boobu. donte ni Moussa bi mu ko yónni sax dem na ba ni kooku dafa doy waar de dafa saay-saay de te borom doole la de ni ko à condition mu ne ko ban mu ne ko danga may wutal adjoint bi ci desit yal na nga defar sama xol sama làmmañ bi nga xam ne wax ji leerul nga defar ko ba wax ji mën a kéet. après sax mu ne waa yàlla te nga yónni Aarona sax parce que moom moo ma gën a am fasaxa moo ma dàq parler. yàlla ni ko maa lay yónni te maa lay garanti ni ko waa yow sa loxo bi lan moo ci nekk mu ne ko benn bant mu ne ko waa bant bii pour lan la mu ne ko jur gi ma doon sàmm ci laa leen doon weññi di leen ci orienté waaw bi ci des it am naa ci yeneen soxla sax yu bokkut ak yooyu. yàlla ne ko wàccal ma ko sànnil Seydina Moussa jël bant bi sànni ko nii mu nekk jaan ju mag mu daw bëgg wane ginnaaw yàlla ne ko déedéet jëlal mu jël mu nekkat bant mu ne ko lii arme la ci arme yi ma lay jox nga pare pour jam jàkkaarloo jokk waa jooju. ishab illa firawna innahu tagha fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsa. ndeysaan soo tet ndeysaan mais loolu bi mu amee yàlla pare ni ko tàllal sa loxo ndijoor. Seydina Moussa daal di tàllal yëkkati mu bankaat mu ne ko yëkkati waata mu yëkkati su du moom def ko muy jamaa bu blanc weex tal rafet muy or masalan mu ne ko dugalal ci biir poos bi mu dugal mu génnewaat mu nekkaat loxo normal mu ne ko dugalaat ci biir poos mu dugalaat génne mu nekk jamaa. yàlla ne ko nag li nga ma ñaan dinaa la ko may yaa ñaan pour Aarona nekk sa adjoint dinaa la boole ak moom parce que sa doomu ndey la.
ñaan gi nga ñaan ni lam israh li sadri li la nga yal na nga leeral sama dënn mu yal na nga ma may fit ak xel mu dal sama làmmañ bi fasu sama làmmañ bi taq nga leeral ko sunu borom ni la ñaan googu nangul naa la ko ni aywa dem leen nag maa ngi ànd ak yéen saa su ne Firawna ndeysaan delluwaatul ci njabootam ci mission yàlla boobu ci la daal di continuer daal di ànd ak Aaroona ndeysaan ba dikk ba ci buntu pale bi ci la doon waxe laa ilaha illa allah ju foor taxaw ci bunt bi Firawna bi mu ko dégg mu loolu xaw ko jaaxal ndax son boobu mu dégg comprendre li muy sonification bi muy amul benn yàlla bu dul yàlla amul kenn ku nu war a topp wala kenn ku nu war a jaamu ko am njëriñ te ñàkk jaamu gi nga koy ñàkk jaamu après mu doon jafe-jafe ci yow ku dul kenn di yàlla rek mi defar asamaan defar suuf loolu lay signifié laa da gis nga dafa tere dafa dàq laa déedéet illaa amatul beneen buur illaa ku dul laahu xanaa benn bii rek muy yàlla Firawna nag loolu naqari ko ci loolu mu dégg nag mu wax gardu koor yi nan ko xoolal loolu lan la ñu génn daal ni ko fii daal ñaare fi taxaw Firawna ni ubbi leen ñu agsi ñu ubbi mu jàkkaarloo ñoom di xool ba ci yàgg xam nga kanam goo xamante rek donte ni gëj nga koo gis sax mu ne ko wax xanaa kii du Moussa mu ne ko man la kay mu ne ko yow laa fi yaran fii sama kër mu ne ko waaw man la kay mu ne ko yow yaa fi rey nit mu ne ko waaw Firawna daal di xàq tay ndeysaan dañ ni waa yow moom kiit ndeysaan foofoot am na sew-sew gis nga léeg-léeg nga jur nit sax mu raw la ci xam-xam wala mu raw la ci wërsëg yàlla jox ko lum la joxul waaye booba Firawna rëy gi dugg na ko ba mi ngi ko naan est-ce que du yow laa fi yaran yaa fi doonoon xale yaa fi defal nangam ak nangam gis nga léeg-léeg ndeysaan ñu ko xanaa di diwum barki démb mit kañ la fi juddu loolu jutagul ak def dafu yàlla dara yàlla moo yor li muy joxe di seet ku ko neex mu jox ko moo xam xam-xam la moo xam alal la moo xam garaat la moo xam lu mën a doon ndeysaan mu ne ko waaw yow lan mooy confirmer ni yow yàlla la yónni yow Firawna yow Moussa jël loxo bi dugal ci poos bi génn mu nekk jamaa mu tàllal Firawna reetaan ni la yow affaire njabar nga yor yow am njabarkat nga bu dee lii rek kay man am naa ñu ko man fopp Moussa jëlaat bant bi sànne ko muy serpent ndeysaan waaye bi comme Firawna gisee dafa daw ba bàyyi fàtte fa benn dàll ba ndax serpent bu mag la mu ne ko affaire njabar nga may jaay léegi baax na léegi nan seet benn bis ñu daje ñu xool ndeysaan Moussa dellu Firawna annoncé ñu jàpp benn jour mu dajale 313 njabarkat 313 njabarkat mu dajale leen ay buxaaba njabar nag maa ngi la ko wax léegi njabar daganul ñaan nag dagan na jullit dina ñaan waaye njabar moom takki bantak ay béjje nag ay ndeysaan kenn xamul daganul de amul maam diw da koy def ak papa diw sëñ diw da koy def ku ko man di def njabar moom daganul waaw ndax nit ñi léeg-léeg seen problème mooy diw day def nangam mais diw buy def nangam te yàlla d'accord ci loolu est-ce que diw moom mooy tax loola dagan jàngal ba fes de la xam-xam booy def lu yàlla tere yow lu yaa ngi def lu bon mais def gi nga koy def koy bu mu tax nit ñi naa diw nga koy def rek jàpp ne baax na loolu léeg-léeg day indi kayit bari na loolu kay ñu naan mag ñi nangam ak diw daan ko mais diw moomu est-ce que ragala na yàlla ndax affaire bi du sol du fii laa bokk problème mu ragal yàlla la jëfe li mu digle bàyyi li mu tere problème bi foofu la ndeysaan mais gis nga Firawna bi mu jàppee bis ba dëppoo ci Moussa ñu war a daje nag
ci benn place boo xam mu invité ñëppit nag mais ànd ak yàlla wóor njabar yi kenn ku nekk mu dig la lu dul jeex ni la bu ngeen fexee ba gañe ko ñu ni waaw ñoom ñëpp ñu daje ndeysaan misra kenn desul muy góor muy jigéen mais gis nga daje googu ñu daje toog ñoo ngi naa Firawun ñoo ngi naa Moussa kan mooy jëkke ndax booba Firawna gëmul ni Moussa yàllaa ko yónni dañu koy affaire njabar ngay def affaire xiram ne ko bu dee xiram rek yomb na seen njabare daal di commencé kii génn mu nekk ay jaan kenn ku nekk def say li nga xam ñun ñëpp ñu ànd bravo tàccu 313 njabarkat yëpp ku nekk def say lu ne ñu génne ko façon xiram bu ne ba Moussa war a génne ñoom ku génne rek ñoom ñëpp ñu ànd tàccu bravo Moussa amul kenn ku ko tàcc man leen déedéet bul wax loolu téere léegi nga gis ñu naan ni amul ko ma ne ko am na ku ko tàcc mu yàllaa ko doon tàccu ba mu des moom rek mu war a ñëw ci géew bi ndeysaan bi muy ñëw ko ñoo ngi koy baraawoo léeg-léeg boo koy jàngal xale yi dama leen di jox ndeysaan exemple ma ne masalan mi ngi mel ni match léeg-léeg nga gis nit ñi dem ba série de penalty yi fi ne sa équipe bu waree dóor ngay tàccu mais bu dee beneen joueur nga bëgg mu afalee di ko baraawoo quoi ndeysaan ngir lan bëgg mu afalee bi Moussa waree ñëw taxaw ñuy baraawoo ndeysaan di ko saboté mu jël bant boobu ko sunu borom joxan mu yat woow nga xam ne ca la doon sàmme ba mu nekkee Madiana ndeysaan mu sànne ko muy ponkaleem jaan moo xam ni wan na mbooleem jaan ya fa nekkan njabarkat ya ci ñoom njabarkat ñoom ci seen biir am na ñu ne amantu bi rabbi Moussa ñun gëm nañ yàlla Moussa ji ñoom njabarkat yooyu Firawna jëlan Firawna mere leen ni leen yéen kay kii da leen a dàq njabar rek pourquoi ngeen koy topp sans ma jox leen ordre dinaa dagg seeni loxo dinaa dagg seeni tànk ba ma jàpp leen ci bis boobu la yàlla jox Firawna la yàlla jox Moussa ndigal ni ko bu ngoonee nga riñaan topp géej gi te bantam boobu moo yor te la dóoral muy géej ndeysaan pour wax la gis nga boo yoree doole wala pouvoir ñàkk a gëm li yàlla dogal wala nga bëgg a éliminer nit Firawna ca la alko topp kooku mu doon topp Moussa ci géej gi ca la alko même bi ko ndox mi wonee ba àgg ci baat dem na ba naa amantu billahi yàlla ni ko c'est trop tard wees na ndax dem na ba pexe amul foofu la ñu bari sukkandiku ni même nit ki bu tuubul ay bàkkaram dem ba dee des ko muy tuub bu tuubee yàlla du jël bu tuubee yàlla du jël moo tax boo taxawee pour éliminer nit yow loolu moo lay gaañ nguur du yow rek yaa koy yor sa morom du fi ne ci ay loxo nga ko jëlee app bi la yàlla indi jox bu jotee keneen ay jël mais Macky Sall Sonko ñaata bakkani doomu aadama ñoo ci faatu ngir nguuru te est-ce que xam nga ni yow mi jiite bu ëllëgee li nga jiite woon yàlla dina la ko laaj xoolal Omar ibnu Xattaab bi mi nekk amirul muminin dox na ba gis benn gëléem bu daanu ci benn pont muy pont boo xam ni dafa amoon tuuti bu lu ndaw Omar da caa jooy yu métti bakkar yooyu mu ne pourquoi parce que même gëléem gi sax ëllëg yàlla man lay laaj pourquoi pont bi defaruñu ko ba mu baax ba gëléem gi am ci problème waxuma nit de est-ce que dégg nga ma yow mi pare pour jiite nit ñi est-ce que xam nga li ci nekk ba tax mu jaral la lu ne te sunu borom ni benn dërëm boo léegi dina la laaj fan nga jëlee dërëm bi fan nga dugal dërëm bi yow mi ci yor ay junni nooy def yonent yàlla Suleymaan mooy mujj dugg àjjana lu ko waral bari alal Sonko Macky Sall affaire politique la moo tax 14 personnes fukki bakkan ak ñeent dem ci lu ko jar
est-ce que nguur jar na ko addina bu gàtt bii te gis nga lu ñaaw loo def wala tuuma boo teg nit boo demee ba toll ci sukuraat lu ñaaw loolu dañ koy indi image mu lay jaar ni sa kanam naa la fay pour nga wax ci nit wala nga montas ci nit dara est-ce que dem nga bëggum yàlla sax déedéet yow kon wóoluwu yàlla bu ko defee mbokk yi li ñu amoon ci waxtu jeex na ñoo ngi tàggoo yéen tàggoo bu dul jeex di leen jox dig daje ajuma bii di ñëw incha allah bu neex yàlla ci xam sa diine commencé woon nan important bi julli am ak li nekk ci julli ak la ca aju ki ko bàyyi ki koy sàggane commencé woon nan ko bon toppee ajuma bii di ñëw incha allah di la indil julli ñoo ngi nuyuwaat mbokk yi yépp nag lépp loo xam ne jub na ci sunu borom la lépp lu dul noona ndongalu doyadi lu ñàkk fasaaxam moo doon jéem fa lu ci jub ci yàlla lu ci dul noona ngeen jéggal nu xam ne doomu aadama bu matadi la ñoo ngi nuyuwaat rawatina xalifa sandoo yi ci biir réew mi ak kilifa aada yi ci réew mi ak bitim réew di nuyuwaat nag koo xam ne kenn la ci ñun muy Assane Diakhaté ci monument ndeysaan dëkk monument di ko baax di ko sell di ko bëgg diine di nitu lislaam ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara Assane di la ñaanal nga dund at yu bari nag waaye duñu fàtte nag suñu xaritu bopp Maymuna ndeysaan Maymuna Jóob ca cité avion ndeysaan nga xam ni temps yi le passe rek mi ngi noo def lan teraanga bu am solo ndeysaan muy yére bu rafet ndeysaan Maymuna ñoo ngi lay nuyu waaye di dem nag ba Padoua moom it aussitôt di nuyu yaay Seynabou Kane yaay Seynabou ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah